alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wasallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kon ñu ñëw ci dars bu ñaareel bi deuxième leçon bi mooy xadiis Umar ibn Xattaab mu ne an Umar radiyallahu anhu qaal baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin Umar ibn Xattaab moo nettali mu ne baynama nahnu juluusun inda rasulillah benn jour ñu ngi toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin id talaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaab jékki-jékki benn waay di ñëw sol yére yu weex tàll shadidu sawaadi shaari mooy karaw gi ñuul kukk laa yura alayhi atharu safar maanaam kenn du gis ci moom jeexeetu tukki nit ku jógee yu tukki dem fenn day xaw a bu demee ba egg day mel ko sonn yére yi day mel lu xaw a tilim mais nee na yuy kenn du ko gis kenn gisu ko ci moom maanaam day mel ni koo xamante ni jógewul ci tukki dafa jékki-jékki rek egsi wala yaarifu minna ahad te kenn xamu ko ci ñun kenn xamul waaju kenn xàmmeewu ko xataa jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba egsi toog ci côté yonent bi fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wada kafay ala faqidayhi mu jël ay umam weer ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay loxoom teg ko ci lépp yonent bi waaw loolu genre teggin la ñoom bu comme bu ñuy wax nit ñoo dañuy def comme noonu mu nekk comme genre teggin moom defee loolu pare waxaala yaa Muhammad wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axbirnii anil islam maanaam wax ma islam fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko ne ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah lislaam moo ngi seede ne yàlla kese moo yeyoo ñu jaamu ko wa anna muhammadan rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese mooy yonentu yàlla wa tuqiima salaa nga taxawal julli wa tuuti zaka nga joxe zaka wa tasuumu ramadan nga wóor weer koor wa taxujjal bayt in istataata ilayhi sabila nga aj Makka fekkee mën nga ko ne ko islam daal juróom yooyu la mooy seede ne yàlla kese moo yeewu jaamu yonent bi moom kese mooy yonentu yàlla bi nga xam ne moom lañ war a roy nangoo taxawal julli nangoo joxe asaka nangoo weer koor nangoo aj Makka juróom yi mu ne mooy lislaam qaala sadaqta léegi waa ji ne ko wax nga dëgg de fa ajibnaa lahu yasaluhu wa yasadduhu léegi nag ñun ñu yéemu Omar mooy nettali mu ne ñun ñu yéemu waa ji mi ñëw di laajte par ñu tontu ko par mu ne wax nga dëgg mel ne moom li muy laaj xam na ko après bu ko na xaal axbirnii anil iman maanaam wax ma la mooy ngëm xaala an tu'mina billah moo ngi gëm yàlla wa malaa'ikatihi yi ak ay malaakaam wa kutubihi ak ay téeréem wa rusulihi ak yonentam wal yawmil aaxir ak yawmal aaxir mooy bis mujj ba wa tu'mina bil qadri ak nga gëm dogal xayrihi wa sharrihi yu neex ak yu métti maanaam après waa ji ba mu pare julli mu laaj ko ne ko lan mooy ngëm lan mooy iman mu ne ko ngëm mooy nga gëm yàlla gëm ay malaakaam gëm ay téeréem gëm ay yonentam gëm yawmal qiyaam gëm dogal yi neex ak yu métti xaala sadaqta mu ne ko wax nga dëgg xaala fa axbirnii anil ihsaan maanaam wax ma lan mooy ihsaan ama rafetam xaala mu ne ko an ta'buda allaha ka annaka taraahu mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi gis yàlla fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak fekkoo gisoo ko te mënoo ko gis moom yàlla mi lay gis maanaam mooy nga ragal yàlla ngir lim lay gis nga ragal yàlla nga bàyyi xel yàlla ngir lim lay gis maanaam boo jaamu yàlla nga jaamu yàlla comme ne yàlla mi ngi jàkkaarloog yow di la gis qaala fa axbirnii ani saa mu ne ko léegi nag wax ma la mooy saa wa yawmal qiyaam kañ lay doon qaala mal mas'uulu an bi a'lama saa'il yonent bi tontu ko ne ko man de gënuma la xam kañ la maanaam man ak yow ñoo ci yem maanaam man ak yow yëpp kenn xamul kañ la yawmal qiyaam mu ne ko comme que loolu la qaala fa axbirnii an amaaratihaa kon nag léegi wax ma ay mandarga yi nga xamante ni moom la ñuy xamee ne
saa jege si na yawmal qiyaama jege si na xaala mu ne ko an talidal ammatu rabbata maanaam bu demee ba nga xamante ni jëbeer jur na sangam waaw nit ki bu demee ba jur sangam jur ko xam ne moo ko yilif maa nañ xam ne saa jege na waaw maanaam loolu ay wax yu bari moo ci am na borom xam-xam yoo xam dañoo wax ne bokk na ci mandarga yi wane loolu mooy nit ki dem ba nga xamante ni doomam moo ko yilif doomam moo ko yilif ak yeneen wax wa an tara al xufaata al awraata al aala ñu gis ñi nga xamante ni dañoo rafle amuñ yëre yu doy dañu tamit ñoo xam ne farli tukki lu bari di dox war ñu nekk ñàkk bu ñu demee ba gis leen yeta taawaloon fil bunyaan maanaam ñuy ëppalante di gën a ku nekk di wane sa morom ne maay sama kër moo gën a kawe maanaam di tabax ay tabax yu kawe bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoom lañ xamee woon ñàkk ñi nga xamee woon ndóol ak rafle ne bu ñu demee ba nga xamante ne ñu ngi yor ay kër yu rafet di ci puugarante bu ñu demee ba foofu loolu day wane ne mandarga yawmal qiyaama jege si na ri'a sha mooy sàmmkat gàtt yi yeta taawaloon fil bunyaan bu ñu demee ba nga xamante ne ñi nga xam sàmm lañ xamee woon ak ñàkk ak sol yëre yoo xamante ni nekkul yëre yu mucc ay ñu bu nee ba yor lu bari di ëppalante di tabax ay kër yu gën a rafet kon loolu bokk na ci mandarga yi nga xamante ne day wane ne saa jege dina qaala Omar nee na summa ntalaqa topp mu dem nag waa ji ba ko yontu bu waxee loolu ba rek mu dem fa labistu maliyan ma toog ba ci kanam summa qaala yaa Omar yontu bi nee na yow Omar atadri man as-saa'il ndax xam nga ki doon laaj ki doon posé question yi ndax xam nga ko xultu allah wa rasuluhu alam ma ne ko noonu xaw ma ko de yàlla yonent bi ñoo ko xam qaala fa innahu jibril yonent bi ne ko kooku de jibril la ataakum yuallimukum diinakum mooy ñëw pour jàngal leen seen diine maanaam jibril question yi mu doon posé da doon posé pour ma tontu ko pour yéen ngeen comprendre ko ma nekkul moom pour moom xadis foofu la yam xadis bi ñu ci mën a jàngee bëri mais ñu tudd ci leen rek bu njëkk mooy bayaanu husni xuluqi nabi maanaam yentu saasam xadis bi dañ ci jàngee ne jikkoom dafa rafet ba nga xamante ni saaba yi ñëw ne mën nañ ñëw def géew tiim ko toog di wax ak moom loolu day wane yonent bi wàcc gi mu wàcce woon boppam ñaareel bi mooy niñ ci jëlee ne ndekete nit ki dagan na mu toog ak sëriñam pour jëriñ ci moom ci xam-xamam fekkee du ko lor maanaam mu bañ a nekk jotaay yoo xam ne day yàgg ba muy toogaay bu wax xamante ne du yàgg yenn yàgg yi pour mu mën a jëriñu ci sëriñ bi ci xam-xam boo xamante ne ko mën a jëfi ñetteel bi ñu jëli ci mooy malaaka yi yenn saa yi ndekete dañuy jël yeneen melokaan yu bokk rek melokaan malaaka maanaam di dikk ci nit ñi waaw mooy loolu nag mooy jamono bi nga xam ne jamono yontu la mais après yontu moom malaaka du dikkal kenn maanaam dañ ciy jàngee ne malaaka daal bu ñëw ci yontu bi léeg-léeg mu yor melokaan malaaka mais léeg-léeg mu yor beneen melokaan boo xamante ni bokkut ak melokaan malaaka mën na nekk melokaan nit parce que xadis bi malaaka bu mu ñëw melokaan nit la yor ñeenteel bi ñu jàngee ci xadis bi mooy nit ki sàkku xam-xam dafa war a am teggin ci kanam sëriñam waaw parce que Jibril ba mu ñëwee dafa ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukk sis ay bëri oom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ñëw rek toog boo xamante ni toog bu jekkul la juróomeel ci li ñu jàng ci mooy maanaam islam ngeneel bi mu am parce que li mu njëkk a laaj mooy l'islam avant ma koy laaj dara da ko laaj lan mooy l'islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko juróom-benneel ba li ñu ci jàngee mooy tamit juróom yi mu tudd ci xadis mooy ponk l'islam mooy seede ne yàlla kese moo ñu war a jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko yónnee ak julli ak woor ak joxe ak aj màkk jàngee ci xadis ne juróom yi mooy ponk l'islam moo téye l'islam mooy nga xamante ni benn mënu ci ñàkk benn bu ci ñàkk rek l'islam nekkatu fa
juróom-ñaareel bi li ñu jàngee ci hadiis mooy ngëneel bi nga xamante ni mooy julli am na maanaam ngëneel bi julli am parce que ginnaaw ba mu tuddee gëm yàlla jaamu ko mu kese ak topp yonent bi ñaareel ba mu teg ci ponk yi mooy julli kon lu day wane ne julli lu rëy la juróom-ñetteel bi mooy joxe asaka ak wóor ko rek aj yooyu tamit ci ponk lislaam la bokk ndax ba muy lim ci ponk lislaam yi ba ko Jibril laajee muy lim ponk lislaam da cee boole yooyu da cee boole asaka ak koor ak aj bokk na ci li ñu jàngee ci xadiis bi tamit mooy ponk lislaam ponk ngëm yi mooy arkaanul imaan juróom-benn la mooy gëm yàlla gëm malaayikaam gëm ay téereem gëm ay yonentam gëm yomal xiyaam gëm dogal yu neex ak yu naqari yi juróom-benn yi mooy ponk ngëm yi mooy maanaam moo nekk loo xamante ni ci xol lay nekk xam ponk lislaam yi moom dafa nekk loo xam ne ci bitti la nekk loo xamante ne da nga koy pratiquer ay julli ak ay woor ak ay asaka yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne day feeñ ci bitti mais ponk ngëm yu nag yooyu ci xol lay nekk mooy juróom-benn yi mu tudd beneen bi tamit mooy ku ci weddi benn ci ponk ngëm yu ku yéeféer la maanaam ki am dafa weddi amuk yàlla xam nga bu njëkk ci ponk ngëm yi mooy gëm yàlla ki nga xam dafa weddi am ak yàlla ko mënu nekk jullit waaye doo gëm maanaam ginnaaw boo gëmee am ak yàlla parce que gëm ne tamit moom yàlla moom kese moom lañ war a jaamu moom kese moom lañ war a jaamu maanaam gëmal ko nekk gi mu nekk yàlla gëm ne yàlla ko am la ba pare gëm ne moom kese la war a jaamu ba pare tamit mboolem tur wala ay melokaan yoo xam ne da kaa tuddee boppam ci alquran wala ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tamit dañ ko war a gëm ba pare jàppee ko comme ni mu nekkee bañ ko interpréter boo xamante ni day yàq maanaam bokk na ci li jàng ci hadiis mooy war nañ gëm ndekete malaaka lu am la ay mbindeef la yoo xam ne yàlla moo leen bind ci leer ñu koy doxal ay service ku nekk am na loolu yàlla dénk ñi yàlla moom ñoom la jox wala faat bakkan yàlla ñoom la jox wala taw bi yàlla ñoom la jox ñoo koy doxal service digganteem ak yonent yi ak yeneen bokk na ci liñ jàng xadiis bi tamit war nañ gëm mboolem yonent yi mboolem yàlla yonent yi mu yónni da ko dala ci yonent yàlla Nuux ba ci yonent yàlla Muhammad bépp yonent boo xam ne yonent la loolu jullit da ko war gëm bépp benn yonent bu ci nit ki weddi loolu day yàq ngëmam isbaatu al yawm maanaam xadis bokk na ci liñ ci jàngee ma yowmal xiyaam du am la maanaam day am parce que muy lim bokk ngëm yi boole na ko ci kon yowmal xiyaam jullit bi mu nekk jullit bu bare te du ko gëm maanaam képp koo xam ne ko weddi da nga weddi ne yowmal xiyaam amut sa wax wala sa jëf loolu da lay génne ci biir